bien question bi aussi amatina solo lool donc développement économique indépendance économique tey jii da nga posé question nan lañ mën a amee suñu indépendance économique defe naa loolu mooy question bi nga loolu nga bëgg a laaj je pense nan la ñuy fexee ba nga xamante ni suñu économie ñoo koy jëmmal suñu bopp dañuy am indépendance ci wàllum économique sans se dépendre donc des pays étrangers comme la France mën na ne aussi ñaari question yëpp mën na ne mais ça demande donc de la volonté rek parce que fii tout est possible si kaw nga am volonté mais tey jii suñu jiit bu ñu amee volonté mën nañoo demal suñu bopp ci wàllum économie nga xamante ne duñ dépendre ci benn pays géej gi rek tey jii li mu ñuy fournir ci wàllum xaalis kenn xamul ñaata la nous avons 300 kilomètres de côte Sénégal rek moo ko fi am 300 kilomètres de côte Afrique ba Afrique daj ñun ñoo fi am 300 kilomètres de côte te 300 kilomètres de côte yëpp c'est une côte poissonneuse yëpp daa am jën dafa bëri jën maintenant jën yooyu nag ñu 300 kilomètres côte yooyu donc mën nañoo indil benn développement boo xam ne tey jii ci wàllum pêche tey jii doo xam nuñ koy utiliser mais malheureusement suñu njiit yi nga xamante ni ñoo ñu jiitee tey jii favoriser wuñ ko suñu pêcheurs yi favoriser wuñ leen nan lañ favoriser les pêcheurs européens dañ leen jox ay permis de pêche yoo xamante ni tey jii dañuy ñëw suñ côte yi di pêcher te ñoom am nañ ay filets yoo xamante ni tey jii am na nu ñuy pêcher rek dañuy jàpp jën yu ndaw yi yooyu ñuy jàpp donc bu yàggee géej gi dootul am jën l'autre jour dama waxtaan ak sama benn grand mu wax ma baat bu xorom na ma léegi ceebu jën boo ko bëggee lekk demal France ceebu jën bu baax boo ko bëggee lekk demal France ça veut dire quoi ça veut dire que donc jën yi nga xamante ni jën yu baax yi nga xamante ni moom lañ daan am mi ngi France ñun lan la ñuy jël ay jën yu ndaw ay dëgg pàcc ay yabooy ay tas ak genre yooyu donc moom la ñu am moom la ñu lekk maintenant jën bu baax boo ko bëggee lekk léegi demal Europe loolu lépp nag suñu njiit yi ñoo ko waral suñu wàllum njiit yi donc ñoo ko waral mais bu ñu amee volonté protéger suñu géej protéger suñu système de pêche bi donc mën nañoo am développement boo jëlee aussi si wàllum agriculture wàllum mbay mi aussi am na benn système boo xamante ni bu ñu ko organiser woon suñ mbay mi donc mën nañu am benn développement boo xamante ni c'est un développement bu baax lay doon mais malheureusement aussi favoriser wuñ ko parce que da ngay gis benn baykat bu bay ba pare yow da nga jënd jiwu wut xar wut sa saret wut sa machine wut sa fas nga bëgg bénéfice état ne la doo jaayee lii ngay jaayee am na fii ren am na fi je pense que 200 lañu la wax ngeen kilo gerte 200 lu ma waaw te doo ko jaay chinois yi nga koy jaay loolu lañu existé baykat yi ñoo koy jaay chinois yi donc loolu lépp ci wàllum ñàkk fayda donc suñu dirigeant yi mais bu ñu amee fulla yi nga xamante ni war na tey ji mën nañoo am développement boo xamante ni tey ji donc dinañ dem économiquement te duñ basé wu ci yeneen pays européens wala yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo ñu féete kaw yooyu yëpp ci wàllum développement wàllum volonté lay kii comme ni ko monsieur Mbacke waxee léegi wàllum volonté